ñoo xam ne moom boo tuddee yoonu murid rek ñu am fuñ ko yóbbu vraiment mbokk yooyu nga xam ne duñ ay taalibe yéen laay waxal du ma ne duñ ay taalibe mbokk yi nga xam ne xëy na li sëriñ bi doon waxal ni yàlla def sëriñ bi yàlla mayu leen tawféexu ñu xam ko yéen laay waxal gis ngeen réew mi ñu nekk que vous soyez mouride ou non le fait d'accepter que suñu borom subhanahu wa taala dafa am lu mu defal Serigne Touba ci ak may mi ngi mel ni ki bokkuloon ak Gandhi diine man jullit laa mais damaa nangu ne Gandhi nit la koo xam ne li ko réewam defal ci ay médailles li ko réewam defal ci nangul ko dafa jaaru ndax dafa xeex jëm ci loolu. dangay nangu ne ku mel ni Nelson Mandela dangay nangu ne Martin Luther King Jr. dafa defal Amérique Nelson Mandela dafa sonnal Afrique du Sud dañ koo war a nangul dañ koo war a boole ci seeni propriété Nelson Mandela dañ koo war a nangul Afrique du Sud Gandhi dañ ko war a nangul Inde def ko ci seeni billet di ko taf ci seeni mur gëm ko donte bokku ñoo moom diine wàllu xol leneen la kon ki nga xam ne du murit nangulal Serigne Touba ne li mu def ci Sénégal keneen defu ko ci coono ci joxe sa bopp ci sacrifier sa jëmmi bopp ngir doomu aadama yi nangul leen ko loolu donte bokku leen ne moom diine donte doo murit donte leneen nga Serigne Touba amul tijaan amul xaadar amul laay man murit laa man soxna may murit laa mais ñëpp xam nañ relation bi ma am ak Serigne Mansour Sy Djamil di surtout Serigne Babacar Sy di taw Serigne Moustapha Sy Djamil ñëpp xam nañ ne mooy sama baay ñëpp xam nañ ne dama koy tiitaroo muy surtout maam El Hadj Malick man may surtout Serigne Massamba te kenn gënu ma koo bëgg lan moo tax ki nga xam ne du bokkul pas-pas ak murit yi du nangu ne Serigne Touba c'est un Sénégalais qui a honoré le Sénégal c'est une simple question